alhamdulillahi karim zil minan. bokk na ci teggi ni koy jàng muy farlu ci julli juróom di ko defee ca mbooloo ma nga xam ne day jéem rek genn julli bañ koo raw te lum ca mën na boole ci xeeti naafile yi moo xam ye njëkk jullit farata ga la moo xam ye cee topp la mu di ko ca boole. bokk na ci teggi ni kuy sàkku xam-xam mu tabe ci xam-xam bi tabe ci xam-xam bi mooy la mu xam ak néew luñ ko ca laaj mu labiré ca xamle ko ngir yàlla. jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jànge muy téere muy alluwa muy daaju ñuy bindeek yu mel noonu yépp ku ko àbb rek mu abal ko ngir yàlla lu mu ci mën a dimbalee ña ca tollu dimbale leen ca ngir yàlla. jamono yi muy jàng ci lay tàmbalee jéem a jëriñ doomi aadama yi mooy luñ ko laaj te mu xam ko mu leeral ko ngir yàlla rawante na ñu bokkal di jàng ko ca laaj masala mu mën ko caa dimbale mu daldi ko cay dimbale. mu ne nag ku yàlla may ak xam gu wér rek nay moytu nay ca xam-xam ba ndax ku nay ci xam-xam faaw yàlla teg ko ab nattu. ku ñu wax Abdullah ibn Mubarak nee na woon ku nay ci xam-xam faaw yàlla nattoo ko kenn ci yett yi: benn mu gaaw a génn àdduna xam-xam ba sànku ndax dem na yóbbaale ko te kenn jëriñuwu ca, wala yàlla nattoo ko buur àdduna bu dëng jëflanteeg moom du amati sagos jëriñ ci xam-xam ba daanaka rawante na di ci jëriñ keneen, mbaa boog yàlla nattoo ko fàtte la mu xamoon. bokk na ci teggi ni sàkku xam-xam nga fonk xam-xam ba fonkaale jumtukaay yi nga xam ne moo lay dimbale ci sàkku gi xam-xam ni ki téere bi ngay jànge ba alluwa ja ngay binde mbaa këyit ak yu demee noonu. nga xam ne kon du teg mukk ab téere fi suuf wala alluwa wala këyit bu am bind daal du ci teg lenn fi suuf, lu ci nekk da koy teg ci kaw ndax ak fonkeel akuk màggal. bu rombee sax ab téere wala alluwa wala këyit bu am bind ñu teg ko fi suuf sax mu daldi gaaw yëkkati ko teg ko fuñ koy ormaale. su demee ci wana wa ba génn nga xam ne kon loxoom laaloon na sobe ndax loxo bi moo doon raxas sobe sa, bu mu jekki-jekki laal ab téere mbaa àlluwa. su ko mënee jàpp moo gën na jàpp ba noppi doora laal benn téere wala benn àlluwa. su fekkee ne mënta jàpp nag na raxas yaari loxoom ba mu set, xëy na sax loxo yi takkutoon waaye na leen raxas bu yees rek ndax ormal li muy bëgg a jëm te mooy laal téere bi mbaa laal àlluwa ji. bokk na ci teggi ni sàkku xam-xam sëriñ ba nga xam ni moo koy jàngal mu fonk ko te yàlla rek tax, di ko liggéeyal te yàlla rek tax. ndax mu ne nee nañu bu fekkee doo toppatoo sab sëriñ ba am ngërëmam, yow itam bis boo amee ab dongo loolee nga lebaloon sab sëriñ loola yàlla fayee ci sa dongo boobee. mooy ndegam daawoo defal sab sëriñ la mu bëgg, bu amee dongo itam du la defal la nga bëgg. noo sàgganee sëriñ ba nga xam ne moo lay jàngal rek ba tey bis boo demee ba amub dongo it noonu la lay sàgganee. mu ne sax nee nañu njëriñul xam-xam moom mi ngi takku rek ci màggal sëriñ si nga xam ne ñoo amee xam-xam rawante na ka nga xam ne moo lay jàngal. màggal boroom xam-xam yi rawante na ka lay jàngal ci la
njëriñul xam-xam ba takku kem noo farloo ci fonk googu ak màggal googu te yàlla tax rek noonu la sa xam-xam di barkeele bare na njëriñ kulli adan wa dafi anna alxayna yallaahu ya nasiru ya jalilu inni xaqirun muxdimun